xam nga affaire suuf moom dañ cee wax a wax ba sonn mais dafa am ñaar yu am foofu ci diwaanu Mbour man fii ñuy wax noonu xam naa ko bu baax parce que chaque week-end bu ma musaan wàccee ñoom xalifa ñii di dem Dakar foofu lay jaar mu nekk ci rond point bu ndaje ñetti tali la benn bi moo jëm onkat dogi tali Kaolack bi benn bi moo jaar Madinatu Salaam yéeg péage bi beneen bi moom moo jëm ndaje bu fekkee boole woo ci fi nga jógee muy bu fekkee da nga jógee yoonu hôpital muy route nationale bi donc foofu ma xam la foofu dañu ko defoon depuis defe na 96 lañu ko boole woon ci plan de masse ci lotissement bu Mbour ni fii place publique lay doon ci jamono nguuru Fallou Silla mooy ki fa Cheikh Issa Sall remplacé la ñu ko lotir bi ñu ko lotiree ñu joxe ko ay parcelles mais bi ñu ko joxee ay parcelles dafa am lu sew lu ci am c'est-à-dire que dañ ko conseil municipal moo jëloon foofu def ko place publique mais conseil municipal en même temps moo annulé place publique bi pour ñu def ko lotissement d'habitation pour ay ni dëkk fa léegi commune bii fi nekk nii maire bi ko jiite dafa dénoncé woon loolu te ñaawlu ko donc bi mu ñëwee automatiquement dafa waroon def conseil municipal pour annuler waat conseil municipal bu njëkk ba pour delloosiwaat bu njëkk ba fi nekkoon muy foofu ñu def ko place publique deful loolu mais li mu def mooy dinaa ci nant duma ci taq annulé wul conseil municipal bu njëkk ba mais daf ko fa bàyyi ba noppi ni li muy def mooy képp ku indi këyit pour def mutation duma la mutel képp ku indi këyit pour def demande de construction duma la signer demande boobu maanaam kon ñi fa am ay kër seen kër yi valable ku fa commencé tabax DSCOS ñëw arrêté sa ay travaux mais ci jamono jooju am na keneen ku fay tabax ku sant Guèye ñun ñëpp ñu xam ko arrêté wul tabaxam moom ñaar am ci ñu ni kooku fan la jaar ba am autorisation de construire leerul ba léegi man jokkoon naa ci ak ay kilifa yu nekk ci mairie bu Mbour démb xamuñu kooku fan la jaar mais de toute façon kooku sénégalais la comme yeneen sénégalais yi fa am kër fi mu mën a jaar moom ba am autorisation de construire ñeneen ñi mën nañu faa jaar ku ñëw duma la miiteel ku ñëw duma la jox autorisation du wax bi da ngay am courage annuler li conseil municipal bu njëkk ba defoon parce que am na fu la yoon mën a jaarloo pour annuler bu mu jëlee benn décision boo xam ne arrangé wul population ba nga delloo soit première décision bi nekkoon ci plan de masse bi di ci gën a doy waar mooy xalifa activiste bi nga waxtaanal moom nga recueillir moom information yu jóge ci moom mooy maire bu Mbour ki fa nekk nii tey te ñoom dañuy wax ni amul kenn ku la mën a wan kayit bu Cheikh Issa Sall signé ci wàllu mutation wala bu Cheikh Issa Sall signé ci wàllu autorisation de construire te ki fay tabax nii bu ñu sukkandikoo ci Jabula mooy kayit bi mu wax kayitu Cheikh Issa Sall la kayit bi mu wax kayitu maire Cheikh Issa Sall la te ñi jege Cheikh Issa Sall nee nañu amul kenn ku Cheikh Issa jox benn kayit wala mu signé la quoi que ce soit pourquoi mu am différence ci ay kàddu te foofu yëpp ñu lotir ko ay kër am ñu bëgg a tabax am ñenn ñu jënd ba noppi te ñu annulé woon décision bu njëkk ba def fa beneen décision ci nguuru Fallou Silla jalgati nañu mais li ñu def yoon may na leen ko muy annulé benn décision conseil municipal pour indi beneen lépp dafay aju ci conseil yi ñu saxal ko mais moom mii fi nekk itam mën na def conseil municipal pour annuler décision bu Fallou Silla xam nga lañu lu ñu war a def ci ville yi foog ñu arrêté place publique yi wala place yi ñu jagleel infrastructure sportive wala yeneen ak yeneen ñu koy jaay pour ay dëkkuwaay loolu moo dul dëgg du yoon bu fekkente ni bëgg nga kër te fi nga dëkk amul ay kër amatul espace nga génn ci commune bi taqaloo ak sa commune nga ut fa dëkkuwaay foofu noonu àll la woon diggante boobu ak Madinatu Salaam bu Cheikh Béthio àll la woon boo xam da nga doon ñëw traversé Malicounda Nguxuj traversé Kër Samba Lawbe soo ko doxaat distance bu gudd pour dugg Mbour ñu naan ay quartier en4 foofu yëpp kon bu dëkk bi màggee nit ñi am ay kër ay dëkkuwaay tabax foofu yëpp bu see fekkee seen suuf jeex na mais eggul ci ñu annulé benn espace bu fa nekkoon te ñu ni fii place publique lay doon ab dëkk dafay am place publique
ab dëkk dafay am place yu ñu réservé pour infrastructure de base yi ñuy soxla moo xam mu nekk bureau bu fajukaay moo xam mu nekk stade moo xam mu nekk leneen wala leneen mais mënuñu fépp fu ñu gis mu nekk espace ñu dagg ko ay parcelles pour lan loolu li mu jaxase ci département bu Mbour kenn xamul nu mu toll mais li wér mooy Diaboula mu ngi ci yoon bi muy xeex te loolu mooy dëgg képp koo xam ni da nga bokk ci Mbour aju nga nekk société civile da nga ko war a jàppale ci xeex boobu muy xeex ñu boole dogalu Fallou Sylla ak dogalu Cheikh Issa Sall yépp dugal ko ci poubelle bi jël décision 96 bi fi nekkoon muy foofu dañ ko def place publique ñu bàyyi ko mu nekk place publique ñu jéem ko aménager commune bi mun na ci lekk xaalis mun na fa defar ay café mun na fa defar ay restaurant mun na fa defar ay lieux yu ñuy fréquenter mun na fa am ay mini terrain de football mun na fa am ay mini terrain de basket mun na nekk benn moom Cheikh Issa Sall bi mu faloo dafa ñëw ci kanamu stade bi mu aménager ko def fa benn terrain football pourtant kenn ñaawluwu ko am yenn yu mu fa def yoo xam ni xëy na mun na sécuriser stade bi ba noppi mu nekk infrastructure kenn ñaawluwu ko mais na am courage pour def loolu ci fi nga xam ne dañ ko jagleeloon place publique. mais calcul politique yi tax doo def benn réalisation lu nit def nga bàyyi ko mu dagan ci benn place ñu lotir ko ñu nit ñii doo leen tabax ñii dañuy tabax ñëppay mujj tabax. parce que kii tabax actuellement fi mu sukkandiku bay tabax mooy wane ni kenn mënu koo tee tabax comme kenn mënu koo tee tabax nag mooy place publique boobu moom yàqu na est-ce que dañ koy bàyyi wala di xam nga xalifa li jëkk a doy waar mooy place publique. maire toog di ko seetaan ay jaaykatu ngooñ nekk fa ay jaaykatu xar nekk fa ku indi xaal fa nga koy wàccee. mel ni yow mairie bi mënut a am sax benn 10 wala 15 millions bu mu entamé ay travaux pour réaliser place publique boo xam ni digne de son nom. ça pose problème dafay wane juste manque de vision yi nga xam ni moo am ci suñu communes yi ak suñu maires yi et ça c'est grave ni ñuy fooyee suuf si jaaduwul te loolu moo am diwaanu Mbour malheureusement. am na solo bu baax a baax Moussa. yan kàddu ngay teg ci loolu lay xew ca Mbour. waaw li xew foofu moo xew feneen. xew fu bari foo xam ni daanaka day mel ni profito li ñuy wax nagu tam xarit rek niñ koy saamee daf koy jàll. kenn ku nekk ñu koy séddale dafa mel ni fi ñu toll nii am na ñoo xam ne dañuy mel ni ay tan li ñu yàkkamti mooy gis medd. maanaam tan moom lu mu yàkkamti gis medd am na ñoo xam ne suuf moom. da leen jaral lu ne te luñ ci am doyul te am nañ ci lu ni gàññi loo xam ne est-ce que nañ ko amee jaar na yoon. beneen bi mooy cadre de vie bi war ci askan wi ni ko El Hadj waxee xoolal demal ci gox yu bari espace public jàkka jardin terrain de foot foo war a doxantu sax yow boo mën a ànd ak sa doom ak yu ni demee du am ci quartier yooyu. dañuy dagg di jaay poqus bu des poos bu des ñu dagg jaay. léegi nag loolu après askan wi ñoo ciy gën a doon ay victimes yoo xamante ne nii seen environnement. day doon lu critique ci seen dëkkuwaay. beneen question lay doonaat boo xam ni El Hadj dafa wax lu am solo El Hadj. maam loolu am Mbour ñu koy dégg ci beneen gox di ko dégg fu bari mu mel ni tey autorités yi tànqam lu gi ciy am est-ce que li leen fi dese dina yomb pour mu saafara wu am déet. loo xam nga bu dee Mbour kaawu Mbour moom. maire bi fa nekk noonu ni muy seetaane yenn yi dafa bëri parce que affaire place publique bii war na koo lijjanti. et puis mu indi ay réponses ci ki fay tabax fan la jële këyit bi ñu ni moom moo ko signé loolu benn la te ñi ay jege ñaaleem dañu ni moom signé ku fa kenn benn këyit du autorisation de construire du mutation te kii tabax ñu ni këyitam moo ko signé xam nga loolu donc fulu la boo xam war na ko dindi. beneen bi ci des xalifa mi dem na fa def fa benn reportage benn espace bu ñu jagleeloon ay cimetière ay sëg ci nguuru Fallou Sylla lañ ko commencé woon lotir moom Cheikh Issa Sall bi muy campagne dañu woon bis bu faloo lii moom dina dakk ñi fi am kër dinañ ko daaneel daañu delloo sëg yi suufam espace am ba léegi nii may wax ak yow nit yaa ngi fay tabax. te gis nga li gën a doy waar Baye Moussa li tax manque de courage baaxul. équipe bu municipal bu Fallou Sylla ñoo commencé woon lotir foofu sëg yi nekk mais bi ma ci defee benn vidéo attaqué leen ñi nekk féete woon ak Fallou Sylla ñoo dagg vidéo ba ñoom def ko vidéo de campagne di ko attaqué Cheikh Issa Sall te ñoom ñoo ko def
xam nga lan moo tax. parce que ki fa nekk amul courage pour annuler dafa amoon ndax ay calcul politique. ñu koy fàttali waxam. waaw amul courage bi ndax calcul politique. alors li jaadu woon mooy bi mu ñëwee fekk ki mu remplacer def lu jaaduwul mu ko doon dénoncer ci jamonoy campagne bu ñëwee mu def loolu mais bi mu ñëwee benn diwaan dong la ciblé muy Falokh fekk fa ay lotissement yu ñu dëkk ba noppi. mu ñu commencé foofu indi fa ay coow yu bëri yoo xam ne finalement daf ko mujj bàyyi dellu ci gannaaw nga xam ni waa ji il n'est pas bien entouré parce que dès le début dafa ut ay saagakat teg ci wetam ay fenkat dunguru yi sosal ay nit ba tax amul temps wu dellu ci ginnaaw ci procédure bi pour xam fi mu koy jaar pour mën a def cosaanal rattachement wu Falokh ci Mbour tey boo demee ci foofu noonu Kër Samba Baye Moussa da ngay taxaw fii ñu ne la ci Mbour la bokk nga ubbi sa tànk waxuma nga dox de da ngay ubbi sa tànk teg ko fii nii bii bougéwul nga ubbi bi teg ko fii ñun la fii ci Malicounda la bokk ça pose problème. Les gens même dañu dem ba du ñu mën a identifier ñoom ci ban commune la ñu bootu. nga dem ci benn espace ci ginnaaw kër Samba Lawbe. am na fa ay kër yoo xam ña fa dëkk dañu foog ni Malicounda la ñu bokk effectivement ci lañ leen boole mais bénéficier wu ñu benn avantage du ndox du courant du ay jumtukaay parce que toujours am na ci ñoom ñu jàpp ni dañu bokk ci commune bu Mbour léegi yooyu nag li koy sabab mooy maire yi foog ñu wax dëgg seen population tey Cheikh Issa Sall maire bu Mbour. am na école bu ngand bu muy tabax Mbour boo xam ne bu ñu delluwaatoon démb du bokk ci commune bu Mbour école boobu muy tabax noonu moom tey bu ñu delluwaatoon démb du bokk ci Mbour parce que foofu ci suufu kër Samba Lawbe la. ci tooli magi kër Samba Lawbe yi la bokk lotissement moo fa fekk dab ko fa mais du musta bokk ci Mbour léegi nag mun na bokk ci suufu Mbour parce que découpage administratif yi am. da nga doon gis ku dëkk ci benn dëkk Moussa. taawam mu utal ko këyit ci commune bu Mbour ñaareelu doom mu utal ko këyit ci commune bu Saly te li feeñal loolu mooy waa Saly dañ doon tabax benn tali jóge Saly aw Saly ñax-ñaxal di dugg ci Mbour ñëw ba seen travaux yu commencé mairie bu Mbour fekk leen fa ni leen arrêté leen parce que li bokkul ci commune bu Saly ñu yéeg ci wàcc gis nga manque de sérieux boobu. yooyu boo ñëwee nekk maire intellectuel li nga war a jëkk a def mooy delluwaat ci cosaana lu tax rattachement yi am. découpage bi lii lu tax ñu rattaché ko fii lii lu tax ñu rattaché ko fii nga soog a xool ci lotissement yi mais lotissement bu ñu defar ba préfet approuvé ko ba ay nit dëkk fa mënoo am sañ-sañu daaneel ko parce que conseil municipal comme yow ñoo ko fa defoon ba ay nit bénéficié wu ci ba noppi pour intérêt peuple bi. actuellement fi ñu koy woo mooy fi nga xam ne kenn dëkk ku fa te ñëpp bokk mu nekk place publique na fi wane ak njàmbaarteem pour ñu bañ a jàpp suuf si di ko fowe foofu la ñuy xaar Cheikh Issa Sall maire Mbour. am na solo.